bu ñu amee ay ndaje dama koy wax souvent ndaje murid di souvent bu ñu woowee mbooloo mi teew dañuy joxe ay bernde nit ñi lekk naan déglu ay xasaayit déglu alxuraan ñu tas mbooloo mi ku nekk njëbi loolu am na njëriñ, mais def ay conférence yu mel nii yaakaar naa lu am solo la tamit ndax day tax nit ñi bu ñu fi jógee ku nekk am loo fi jàngee, ku nekk gën a xam sëñ bi, ku nekk gën a xam lan mooy war a doon sa taxawaay ba pare ñu def ay orientation yoo xam ne war na noo jëriñ. donc yaakaar naa ni bu ñu amee ay ndaje yu mel nii war na noo def ay conférence ndax mbooloo mi gën seen mën a jëriñoo. jërëjëf bu ñu dégloo ñaari conférence yi muy conférence yu am solo ndax boo xoolee ñaari conférence yi déglu danoo complémentaire te ñetti mots ñoo ko mën a résumé. benn bi mooy mission, beneen bi mooy message, ñetteel bi mooy modernité. Message, mission, modernité. Message bi ak mission bi day tax ñu gën a xam lan moo taxoon Serigne Touba ñëw ci jamono, ban message moo taxoon mu dikk. et comme ni ko professeur Faye waxee mooy laa ilaha illallah, wéetal yàlla. message bi mooy lan, comme ni ko professeur Faye waxee mooy lan, mooy topp doxalinu Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. fu naan loolu ñaar yooyu am solo la murid bi di ko xam. ñetteelu mot bi mooy lan, mooy modernité. modernité moom mënuñu ko échapper, c'est-à-dire mënoo dund fu mu nekk nii bëgg ni yow doo prendre en compte li wax modernité mënut a nekk. maintenant lan nga mën a def ba modernité boobu du tax mu soppi la, soppi sa diine, dévier la, dugal si lu xam ni waroo foo doon dugg. loolu mooy problématique bi te fu mu nekk nii foofu lañ toll ndax àdduna bi nekk nii jaxasoo boo xam ni boo amul ay repère da ngay réer. mi ngi mel ne danoo nekk si biir géej ba pare géej gi jaxasoo vague yi jógee fu nekk. situation boobu boo si tolloo te amoo ay repère da ngay réer te loolu moo dal xale yu bari fu mu nekk nii. boo xoolee jamono ji foofu lañ toll te li mën a yàq nit ñi mi ngi fu nekk. boo jëlee réseaux sociaux yi rek preuve la waaw réseaux sociaux yi moom facilement mu yàq la, mu ne la yàq sa te doo ko yëg. donc jamono ji bu nekkee si jamono ji mel noonu dafa war jullit bi en général ak murid bi en particulier mu war a xam moom nan la war a taxawee te ni mu war a taxawee moom la sëñ Faye wax ak sëriñ Ba mooy ak lépp lu mën a am yow, lépp lu mën a présenter sa kanam li nga war a def mooy nga war a xool ndax lii ñu ma présenté dëppoo naak l'islam wala déet. su fekkee dëppoo naak l'islam wax nga mën nga ko utiliser, mais boo xoolee ba xam ni yow li ñu la présenté ak lu mu rafet dëppoo teg li l'islam wax, dëppoo teg charia, waroo ko utiliser, da nga ko war a moytu. donc discernement boobu fu mu nekk nii lu war a am lu am solo la si àdduna bi, lu am solo la te malheureusement dañuy xool ni nit ñu bëri duñ def discernement boobu. li ko waral mooy dañuy topp mbooloo mi, dañuy topp mode. waaw fu mu nekk nii boo xoolee ful bi nit ñi ñu ëpp li ñuy def ñu koy wax mode, boo xoolee li ñuy def baaxul. mais bu fekkee da ngaa complexé amoo esprit discernement da ngay foog ne yow li mbooloo mi def mooy li normal, alors que non du li normal. donc topp mbooloo du solution bi. c'est-à-dire yow devant toute réalité da ngaa war a analyser
lucidement pour xool yow par rapport li ñu la présenté yow lan la l'islam wax wala lan la Sëriñ Tuubaa wax ndax Sëriñ Tuubaa li muy jàngale mooy l'islam jàngale rek lan la Sëriñ Tuubaa wax bu boobaa nag nga mën a xam yow lan nga si mën a taxawee boobaa da nga mën a choisir li positif te du la yàqal dara mais ba mënut a def analyse boobu critique facilement nga tombé si ay pièges yu xam bi modernité bi moom la lay présenté. Mën nañ jox exemple rek boo jëlee jumaay Touba boo xoolee chaque année chaque fois ñu koy moderniser mais terewul ponk l'islam yi xam ne moom la war a respecté ba léegi ñu ko respecté mais bis boo ko demee da ngay gis ne ñi koy moderniser en terme de construction en terme de sonorisation mais terewul jumaa ja la mu war a respecté moom si ay principes islamiques ñu ko respecté donc nit ki tamit loolu la war a doxee c'est-à-dire à chaque fois bu la poser un problème dans le monde moderne toogal nga xalaat bul topp mbooloo mi parce que lu ko Pape Sow waxee souvent la foule est folle souvent folle boo ko toppee yow da ngay dugg ay pièges yoo xam ni gisoo ko woon à l'avance donc li la war mooy à chaque fois ngay def faire preuve de réflexion faire preuve d'esprit critique analyser ndax liñ la proposé conforme la ak li l'islam digle loolu moo doon sama point de vue par rapport ak ñaari thèmes yi nii ok jërëjëf docteur boole ko ak soxna Soda di gërëm comité scientifique bi yëpp ci seen taxawaay ci seen disponibilité ci seen temps yombul woon ay weer ñu koy waajal ay weer ñuy daje léeg-léeg guddi la ñuy daje ci ligne di daje di sottante xalaat ndax kenn ku ne sa gis-gis ak ci sa disponibilité di sant mbooloo mi du ma sant nag te gërëmuma ki nga xam ne mooy sëñ Assane Mboup ndax depuis le début guddi ak bëccëg moom mooy yor comité de correction bi ak rédaction bi bu ngeen rédigé ba pare moom mi lañ ko soumettre waaye di jaale professeur Bamba Mbaye mi nga xam ne depuis le début il est avec nous moo waroon nekk modérateur fii maamam gaañu dem si guddi kon ñu ngi koy jaalee bu baax di ko jaaleel mboolem comité scientifique bi di ko présenter nos condoléances xëy na dog-dog la waaye depuis hier mi ngi fi ak ñun ci liggéey bii bu ñu nee professeur Bamba Mbaye dugg nañ si les écrivains mourides kon ñoo ngi sant di ko jaarale si seen président muy seen Babacar Xuma ay cant ak ay ngërëm ci taxawaayu professeurs yi nga xam ne ñoom lañ ñëw lëkkaloo di liggéey ci biir les écrivains mourides di ñaan yàlla dolli seen xam-xam dolli seen taxawaay en tout cas si turu képp koo xam ne yaa ngi si damay génn comité scientifique indi kuréelu julli géej gi ñu ngi rafetlu lii ndax ni ko docteur waxee daje lekk daje xewlu daje jàng xasida baax na daje yëkkate yi ci kar baax na lool waaye dem ba war a xam lan la Serigne Touba bind nan la ñuy def ba jëriñoo ci Serigne Touba lu mel nii rek moo ko mën a indi te borom xel yu rafet borom xam-xam yu rafet ñoo mën di ko génne ndax lii ñuy wax lii mooy liy tax au niveau international nit ñi mën a jëriñu ci Serigne Touba kon bu ñuy wax lan moo des ci xew-xew bi événement bi li muy rëy bu ñu ne lan moo fi des mooy xam-xam bi ñu sotti war ko rapporter mu war ko bind mu des ci archive bu ñu ne en 2024 lii moo doon thématique bi wax nañ ci mission wax ci message face aux modernités buñ koy indi xale yi mën nañ dem ba ëllëg ñu bëgg see bind mémoire mën a am fu ñu sëkkandiku pour wax ko parce que dañuy ne wax day dem waaye bind day des kon yéen ñii toog seen plateau bii ëpp na bokk na ci li ëpp solo ci bis bi ndax buñ naan lan moo des ci jàng bi lii rek mooy li des mooy li fi nit ñi jëlee mën ko jëriñoo ndax xaside ñu nag ñoom a dëkk faaw te ñoom ñooy dëkk fii ñooy dëkk fañ jëm waaye xam-xam buñ demee ba tegle sa kuusu ba mel xam-xam day tàggoog yow li nga koy jëriñoo mooy li nga ko am mën koo doxe sa adduna kon nañ si góorgóorlu ba mën a daje ngërëmul suñu borom ndax loolu rek moo jëriñ ndeewam Adama man foofu laay taxawee di sant bu baax nag ñi nga xam ne ñëw nañ ñëpp doon taataan si te defe naa ni la ngeen doon ñëw répondre à vos attentes parce que tey ñii ñu leen indil du ñu ñuy fekk si mbedd du ñu ñuy fekk si biti ñuy wax déedéet dañ leen a tànn indi leen ngir Serigne Touba ñu ñëw di def li
ngir Serigne Touba ngeen ñëw di ko déglu ngir Serigne Touba kon yal nañ Serigne Touba boole fay lenn rek laa leen mën a wax mooy merci